xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD tey ci biir sûreté urbaine bu Dakar daal dinañ ciy convoqué ay personnalité publique ak politique yu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal te ci ñooñee mun nañ cee daal di lim Cheikh Kanté ancien ministre ak ancien directeur général bu port autonome bu Dakar waaye tamit mun nañ cee daal di lim kii di Abdoulaye Dia di directeur général bu groupe Sénico waaye tamit mun nañ cee daal di lim kii di Serigne Mboup di actuel maire bu Kaolack waaye tamit daal di nekk akub homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal waaye tamit mun nañ cee daal di lim kii di Jean Baptiste Diouf di actuel maire bu Grand Dakar waaye tamit mun nañ cee daal di lim kii di Mass Sall di akub entrepreneur bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal lu sabab nag ñooñu ñu daal di leen di convoqué moo ngi daal di bàyyeekoo ci benn plainte bi nga xam ne waa famille ndem si yàlla Mamadou Diagne ñoom ñoo ko amaloon jëmale ko ci jëmm personnalité yooyu di yeewoo ci réewu Sénégal ndax ñoom ne kii di Mamadou Diagne di seen papa ginnaaw ba muy génn àdduna dafay bàyyi woon ay hectares ak ay hectares suuf yoo xam ne ñoom waa famille bi ñoom ñoo ko waroon a daal di donn waaye nee nag luñ daal di nemmeeku moom mooy que ne dañoo daal di gis personnalité yooyu ñu daal di lim ñooñee ñëpp daal di jël ci suuf soosee nga xam ne seen papa ji di Mamadou Diagne moom moo leen ko fi bàyyiloon nee nag suuf yooyee nga xam ne kii di Mamadou Diagne moom moo leen ko bàyyiloon moo ngi daal di cité wu ci route Rufisque daal di nekk ci communauté rurale bu Grand Dakar ñoom ne ñi nga xam ne ñëpp lañ daal di lim te ñuy ay homme d'affaires ci réewu Sénégal daal di nekk ay personnalité ci réewu Sénégal ne ñooñee dañoo ñëw daal di dëkk ci suuf yooyee nga xam ne seen papa da leen koo bàyyiloon ba noppi daal di présenté ay papiers yu firndeel que ne ci suuf yooyee ñoom ñoo ko daal di moom te ne en réalité kii di Mamadou Diagne waa famille Diagneen la daal di bàyyeel suuf soosee ñoom nag ne li ni mel moom moo sababoon ñu porté plainte jëmale ko ci personnalité yooyu nga xam ne kenn dootu leen présenté ci réewu Sénégal ndax waa famille Diagne ne bu ñu leen bàyyi ak borom doole yooyee dinañ leen daal di jaay doole daal di foqati par la force suuf yi nga xam ne seen papa moo leen ko fi daal di bàyyil li ni mel nag moom moo sabab ñooñee daal di porté plainte personnalité yooyee ba noppi daal di ko yóbbu ca pôle judiciaire et financier ñooñee daal di jël enquête bi daal di koy dénk waa sûreté urbaine te li ni mel moom moo sabab ñu daal di convoqué kii di Serigne Mboup Cheikh Kanté Abdoulaye Dia Jean Baptiste Diouf ak Mass Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.